Ziar kontaane jox cër mbokku àdduna ziar kontaane jox cër mbokku internetu C'est le bon TV kona mbokkum réew mi ci seen chaîne C'est le bon TV ku am ñaari junni yoo mayal ku la neex mais soo bëggee dégg-dëgg jàppal C'est le bon TV. Donc nag li ma koy waxee chaque jour rek dooley jën ndox la dooley saxaar raay la mais dooley chaîne YouTube abonnement la partagez commenter bu dee gan nga ci chaîne bi dawal gaaw nga abonné doo ko réccu ndax dëgg déngu lañ lay wax lu lay amal njëriñ dongu lañ lay wax te du ànd ak benn insolence. tey nag ñu ñëw comme nuñ ko yàgg defee di waxtaan ci actualité def ay chronique nit ñi duñu ci déglu képp koo xam ni aussi am nga loo ñu bëgg a wax def ko ci commentaire yi waaw parce que dañ koy déglu dañ koy bàyyi xel dañ koy lire ku dee d'accord nga bu dee d'accordoo pare nañ pour déglu ñëpp. tey nag dama bëgg ñu waxtaanaat fàttaliku encore ci li fi président Macky Sall waxoon ci way taskatu xibaar yi fële ca iTélé. li ma gën a naqari sax mooy sunu njiitu réew mi ba mu faloo 2012 ba léegi musul accordeel benn télé fii ci Sénégal ñëw ci seeni locaux toog waxtaan ak ñoom lu ñun ñëpp nag à l'unanimité war a ñaawlu ndax bu dul woon média yi nga xam ne tey surtout les médias privés lu mel ni 2STV Walfadjri tey Macky Sall du egsi fii mu egsi mais tey su amee lu mu bëgg a wax dëgg lu ko ñor dëgg Europe la koy waxi jee dem ci télé yi nga xam ne mooy télé bitim réew yi particulièrement France seede yàlla. donc du coup nii la mbir mi demee li mu waxoon ci délit de presse nañ ko fàttali nit ñi li nga xam ne tamit war nañu ñun wala ñi nga xam ne ñoo jàppee seen bopp ay patriotes wala bokk ñi bokk Pastef nga xam ne ay partisans wu Ousmane Sonko lañ ban taxawaay lañu war a am jamono bii ci période bii ci situation yi seede yàlla. ñu ngi nuyu nit dofa killa parce que dañ koy béggee bu baax moom la ñuy déglu nii patriotes yëpp nañuy déglu killa surtout ma ancien killa yi ancien son mi dafa garaaw di ko loolu dafa baax ñu waxtaanee ko ndax am na émission bu am barki Demba Ndiaye fële ca 2STV ñu dalal fa ay manquerin dalal fa ay ébouche d'homme dalal fa ay médiocre comme émission boobu sax c'est l'émission des médiocres émission boobu képp kuy nit ku way suñ la fa woowee waroo fa dem parce que émission boobu ils font la promotion de la médiocrité seen yoon nekkul ñun lu ñuy xeex mooy perversion dof-doflu médiocrité focus ci lu ñàkk fayda di la use sa temps ci lu ñàkk fayda ci loolu amaloon njariñ ñun loolu lañ nekk di xeex moo tax ñu ubbi chaîne YouTube di wax ñee nag loolu lañ nekk di promouvoir mooy que képp ku nuisible à la société képp ku bon ku yées ku tekkiwul dara ñooñu la ñu soxla di leen invité di leen solal beneen mbubb pour war leen askan wi parce que am na ñoo xam ne jàpp nañu suñu gisee nit télé rek kooku nit ku baax la nit ku am importance la dafa am ñoo am complexe boobu ba tey am na ñoo xam ne jàpp nañu sooy génn télé rek nit ku baax nga jàpp nañ ni kuy génn télé rek di wax la muy wax moom loolu la doon dañu am ñoom complexe boobu ba tey moo tax ñoom ñi yor média yi ba tey dañoo yaakaar ni ku ñu bëgg a defar la ku ñu bëgg a yàq la mais dafa am léegi phénomène beneen muy technologie muy internet tey Ousmane Sonko bu doon média traditionnel yi kese moom bu doon média traditionnel yi kese yàqu na mais internet moo ñëw lu ñu tabax ñoom ci ay fet internet ñëw toj ko mais bu doon média traditionnel kese Sénégal duñu xam ku baax ndax ñoom bëgguñu sax nit ku baax dañu bëgg fekk ku tilim ku takk ku bon ku yées ñu forcer ko askan wi parce que jàpp nañ ne askan wi ay consommateurs lañ ay exécuteurs lañ seen bopp yu suuf su nangu la loo ci ji mu sax ñoom ñoo ñuy wan suñuy idole ñoo ñuy wan ñu ñu war a roy ñoo ñuy wan ñu ñu war a bëgg ñoo ñuy war ñu ñu war a fan lu ñu wan loolu la loolu nag dafa c'est révolu loolu c'est révolu loolu amatul loolu nekkatul yéen télé yi yéen a ñuy wan diw moo am importance diw moo baax
départ Ousmane Sonko amul benn télé bu ko daan invité dañ ko boycotté woon ngir nuire ko ngir soroxal ko mais avec la magie de la technologie tax na tey télé yi ñoo koy wër duñ ko mën a am feneen moo am yàlla moo ne boo nangoo rek ma seetaan la mais boo bañee rek ma jàppale la ba ci milieu yëpp nag ba ci ñun milieu làmb buñ nekk soo commencé wax dañ lay zappé naan ndeysaan duñ ko wonee duñ ko dékk micro di la jéem a pour ñoom seen média yooyu mooy lépp parce que ñoom ay complexe lañ bu du woon média yooyu duñu exister bu ñu solee yëre bu baax télé tax bu ñu leen nit ñi reconnaître télé tax bu ñu amee gel bu rafet télé tax bu ñu amee jabar ju rafet télé tax parce que ñoom amuñu dara lu mën a convaincre kenn du physiquement du intellectuellement du dara mais am privilège yu nekk ci ay télé di wax de tout et de rien yaakaar ni ku ngeen bëgg a yàq ko ku ngeen bëgg a defar ko waxu leen dëgg. léegi nag li ma bëgg ñu jàng ci ñun en tant que sénégalais particulièrement les patriotes ñu nekk ay nit lan moo waral ñun ñu yor caq bi ba pare chaque jour ma wax ko ba pare di xeex ak borom baatu neen mais émission boobu man seetaanuma ko ndax émission boobu bàyyi naa ko seetaan musuma est-ce que daan naa ko seetaan sax parce que jàpp naa ni ñun lépp lu ñu amalul njariñ waruñu ci focus lépp loo parce que le temps est très cher te le temps est court. On a trop de chats à fouetter que di consommer loo xam ne amaluñu njariñ au contraire sax da nga koy déglu mu lay énervé ñu lay suulee ku mel ni Maître El Hadji Diouf ku mel ni ñooñu clic boobu ñu invité woon keroog mais ñoom suñu amee promotion c'est grâce aux patriotes mais ça ne veut pas dire que am ngeen réseaux sociaux am ngeen TikTok am ngeen YouTube mu ngi dox rek mais yéen lu xew da ngeen mais yéen a ngi defal promotion ñii parce que ñii ils sont minorité dans ce pays. ñii biisu ngoone invité woon keroog ils sont minoritaires dans ce pays kenn dégluwu leen ñëpp xam nañ ne dañuy fen jaratul ngeen leen di prouver seeni fen ñoom dañoo fen ba gëm seeni fen nit ñëpp xam nañ ni ñii dañuy fen qu'est-ce que vous voulez prouver ci Adji Sarr ak ñi mu àndal noonu nga xam ne ñoom ci seen bopp sax ñoom ci seen bopp dañuy wër seen bopp gisatuñ seen bopp ñoom ñu ngi seet seen bopp dañoo réer ñoom ils sont en train de se retrouver ñoom dañoo bëgg ñoom ñu ngi làmbatu ñoom ñooy kan ak fan lañ nekk ñun ñu nekk di leen promouvoir ba tey pour lan ba ma gisee xëy suba groupe WhatsApp yëpp groupe patriotes yi ma xam ñëpp gëj dagg vidéo yi mais lan mooy lii nit ki soo ko bëggul su fekkee dafa nuisible da waroo koo promouvoir émission bi ña ko demoon seetaan yi ñëpp mu ngi mel ne Adamo bu ñu fi nekkee di saaga di wax te pourtant ñi koy xas ñoo koy dem di ko suivre ji mais yéen a koy may doole indirectement yéen ñi di dem di koy suivre ci page am di koy may ay vues loolooy tax wane ni moom il est influent te loolu day tax mu gën a wax parce que am na ñu koy déglu bu dee ñu koy déglu dañ koy saaga wala ñu koy déglu ngir weddi ko wala ñu koy déglu ngir gëm ko moom yoonam nekku si nit ñaa ngi koy déglu. YouTube di gën a teg ay vidéo am en audience bu dee Instagram la aussi parce que nit ñaa ngi koy déglu yéen ñu koy saaga naan dafa bon day yàq yéen a koy dem di koy promouvoir noonu la mel aussi ci émission boobu amoon 2STV. émission boobu képp kuy sénégalais di patriote ni nit ku way wala nga ko waroon boycotté parce que kiñ fa invité mooy kan mooy Khalifa qu'est-ce qu'il a fait lan la fi def lu dul insulteur international ñëwaat nekkaat violeur wala accusé de viol jàppaat jigéen dóor ko ndax 25 000 francs kooku ndax ay jigéen war nañ koo invité ci télé muy toog di wax ci dans un pays normal ay nit naan dañuy réclamer défendre la cause des femmes ku mel ni Gabriel Kane di défendre koo xam ne dañ koo accusé ki ni dafa jàpp jigéen dóor ko def tentative de viol xoolal boobu contradiction te moom Françoise nee na mu ngi jàppale Adji Sarr ndax pour la cause des femmes xoolal contradiction boobu xoolal Ndeye Khady Niang ci ñooñu la ñu war a wax ñun patriotes yi jàppale ñooñu xoolal Ndeye Khady Niang tey Ndeye Khady Ndiaye je pense maa ngi jégalu xoolal kooku tey ce qu'il est en train de vivre dans ce pays kooku moo gën a wéet gaynde ñu toppal ñu imbéciles yi xoolal yi contradiction Ndeye Khady Ndiaye il est menacé elle est menacée sa vie est en danger elle a alerté elle a parlé que ni man woo nañ ma bëgg ma jox 25 millions bëgg ma jox 30 millions nangami millions woo nañ ma di may menacé jéem nañ ko fi agressé jëkkëram ak moom seen vie nekk en danger mu perte doomam ci coow lii dund lu métti waaye nguuru Sénégal bi ne complot amul ci dossier bi nguuru Sénégal bi ne ñaari sénégalais ñoo jote ñoo jàpp benn sénégalais ci scénario bi mettre ko en quarantaine mettre ko en condition jël ay suñuy takk der waa bi di koy garder
waa léegi est-ce que lii jar na tey ban nit ngeen di expliquer naan lii ay fen la lii complot la mais loolu c'est clair. bu fekkee jigéen rek lañ bëgg a aar la vie des personnes rek moo leen amal njariñ mais Ndeye Khady Ndiaye dañ ko war a aar moom la ñu war a gën a aar sax ka Adji Sarr parce que Ndeye Khady moo nekk en danger ndax bu dee dañuy aar Adji Sarr pour les partisans de Sonko mais war nañu aar Ndeye Khady pour les partisans de Adji Sarr et de l'État du Sénégal et de l'APR parce que l'APR au cœur des complots bu fekkee dañuy aaj Adji Sarr parce que dañuy bañ ñu ànd ak Sonko rey ko wala ñu duma ko mais Ndeye Khady Ndiaye mi taxaw ne man waa APR mi ngi may woo di ma menacer di ma ger xaalis parce que doomam dee justice boobu tey ñoo seedaan Ndeye Khady Ndiaye bàyyi ko en danger moom ak Al Ousseynou Gaye ñu leen di agressé ak ki nga xam ne mooy capitaine Omar Touré ba mu mujj démissionné waaye benn nit bi nga xam ne benn nit dong moom la ñuy aar ci combat bi muy Adji Sarr te nee nañ du complot kon loolu dafa jotatul sax ñuy déglu toog di déglu ay nit wala di leen xoolal tey émission bi nga xamante ni gars yi def nañ ko patriotes yi ñoo ko doon partagé patriotes yi ñoo ko may audience parce que yéen a ëpp ci Sénégal yéen a moom Sénégal wala yéen da ngeen gëmul doole bi ngeen am wala yéen patriotes yi da ngeen gëmul yéen ni ngeen moomee Sénégal lu ngeen bëgg mu fës lu ngeen bëgg mu nelaw léegi yéen seeni noon ngeen di jàppale di leen may buzz di yëkkati seeni vidéo di ko seetaan di ko partagé di ko dagg am na ñoom sax dañ ko dagg ay parti di ko partagé waxi dof ki nekk États-Unis aussi xaw ma nan la tudd tu xaw ma Tunkara moom it woote non kooku dafa wàcce niveau bi moo tax am na patriotes yoo xam ne sax comprendre ñu nekkul que ñëpp ñu nekk ci combat bi rek ils ont compris am na ñoo xam ne ndeysaan dañoo am chance peut-être seen xewaan xiir leen ci combat bi mais jikkoy gaa yële lañ yor ba tey jikkoy yàq Sénégal ba tey moom lañ yor parce que façon de raisonnement yooyu d'accord ma ci man am na ñu bëri ñu ngi nekk ci combat bi di wax pour le profil de Ousmane Sonko wala ñuy wax pour feeñal dëgg niñ koy defee d'accord ma ci ànduma ci particulièrement kooku noonu Tunkara boobu am na beneen gars bu nekk tamit aussi Canada mooy xawma Mola Morgan d'accord ma niñ koy defee parce que niñ koy defee moo méjor ko niñ koy defee moo neex a critiquer niñ koy defee moo bokkul mooy lu Souleymane Jules Diop daan def rek te ñun dañoo soxla beneen conscientisation mooy bu ànd ak yar ànd ak teggin ànd ak xel di wax lu raisonnable di wax di génnee ay preuve waaye diw day def lii diw jeex na diw day wax lii diw jeex na man Sénégal ngeen yàpp sooy wax bay def ay révélation da ngay génnee ay preuve surtout nekkoo Sénégal génneel ay preuve meloo ne comme ay Pape Alé Niang nga xam ne bu ñu génnee ay preuve ñu jàpp leen yow tu es protégé mais balaa da ngay dem ba da ngay rendre xeex bi crédibilité bi xeex bi da nga koy wàññi parce que yaa ngi wax rek pour wax kese tu parles en ne rien dire tu parles danoonu indi lenn lu concret lu dul naan ñu diw day defar lii diw moo def lii mais loolu ñëpp mën nañ ko loolu c'est pas des révélations ça ne veut pas dire que ñun dañoo bañ nga bañ bëy rek wala nga bañ sa xaj rek nga koy yéene rage ça ne veut pas dire que ñun suñu bopp yi su nangu la ba lu ngeen toog dugal ko ci ñu gëm ko ba pare nag ñooñu nekk bitim réew di def ay live dañu jàpp ni les Sénégalais sont des cons ba ci am na beneen grand boo xam ne dama koy déglu muy Akhenaton la xooma dama koy déglu de daan naa ko déglu mais déglootuma ko ndax arrogance am déglootuma ko waxuma nag li muy wax du dëgg mais day wax yéen Sénégalais yi da ngeen a dof naka ngay wax ak ay nit bëgguñu dégg la nga leen di insulter naka ngay wax ak ay nit bëgguñu approprier sa message nga leen di saaga nga leen di minimiser nga leen di traiter de dof ak de lappatoo de con du ngeen ay nit di wax ay nit bëgguñu dégg la nga naan leen du ngeen ay nit yow nit nga kay fexeel ñoom ñu nekk ay nit ndax nit ñun ñëpp ay nit lañ mais ci nite lañ rawante loolu dafa am solo ci message bi ngay jox nit ñi mu ngi mel ni nga toog ci télé comme ni ma koy waxee suma mbokk mburi di nga toog ku mel ni Gana Messere toog ku dul Sëñ Tuubaa doo dara mais dan la nit ñi mën a tey déglu dootuñ la déglu parce que message bi nga waroon joxe pour nit ñi xam sëriñ bi ba di ko bëgg yow dem na nga déparé mooy da nga leen insulté da nga leen a tuutal te fii koo xeeb mu yab la képp kuy def live na nga respecté ñi ngay waxal ñi di la déglu ñun ñoo nekk Sénégal fii bu ngeen nekkee bitim réew tamit gën ñoo xam li fi xew respecté leen ñu bu ngeen di wax ak ñun ngeen waxu nit ngeen cadré seen wax ngeen teg ko fi ngeen ko war a teg ba nit mu neex a dégg waxuma la ngeen fenn wala ngeen inventé mais di wax ak ay nit naan leen du ngeen ay nit ñooñu nañ leen lay déglootee di wax ak ay nit naan leen ay dof ngeen Sénégal nangam il faut que ngeen am benn
modeste tuuti bu ngeen xamee tuuti mais dama koy gis sax am na benn journaliste bu xaw ma nan Cissé Mohamed Cissé la xaw ma sëñ Mansour Sy Cissé dama ko gis Sénégal kooku day mel ni ko ku téye Sénégal moom tamit day buy wax da ngay yaakaar ne kii il est dans le secret des dieux comme Cheikh Yérim mu ndaw rek te Cheikh Yérim ma ko gën a osé maanaam xoolal Pape Alé Niang taxawaay bu mu am ak fit bu mu am ak cër bu mu am ak dem bu mu am di génnee def ay révélation di def liggéeyam parce que fii ay je pense que ay reporter moo fi am ak ay chroniqueur mais man jàpp naa ne journaliste dëggantaan Ndiaye bariwul Sénégal Mansour Sy Cissé boobu noonu yow nga toog Sénégal ñu ne la Ousmane Sonko li mu wax ci wàllu foncière beeg état major beeg nangam nga ni wóoraguma mënaguma cee wax ndax defaguma ci ay gëstu kon ñun bu doon Ousmane Sonko ñu dee yow Ousmane Sonko moo nekk di def seen rôle ñoom journalistes yi ñu tuddee seen bopp journaliste d'investigation nga xam ne seen journaliste de plateau lañ ñoom plateau la ñuy ñëw toog di cax di junju di aj mel ni kuy wax ak ay dof départ benn wax nga ne leen continuer leen ñu ne noo falaa ciy yem lan qu'est-ce que tu veux faire comprendre aux gens lan nga bëgg a wax nit ñi foofu la patriote yi wala focus ci dof ñooñu jàppee nit ñi ay dof ne ci réseau yi ak ne ci télé yi di wax ay waxu dof ñooñu la ñu war a jël démonter seeni wax leeral ko nit ñi mais du ay aji saar ak ñooñu noonu ñooñu seeni fen dafa leer ñooñu mënatoo leen defal dara lu dul defal leen promotion parce que dañoo fay même ñi leen doon déglu maanaam ñi leen complot woon sax dañ leen a abandonné léegi nag ci yéen lañ bëgg a jàppanduwaat ba bokkaat nekk leen nit ngir yàlla ak yonent bi ñi tuddee seen bopp patriote nekk leen nit arrêtez de faire la promotion de ces imbéciles ñii tekkeetuñ dara kenn déglooti leen bébé yi nekk ci kër yi doog a judd sax xam nañu lii complot la léegi qu'est-ce que vous voulez prouver lan ngeen bëggati prouver ci ñii jël seen i émission di ko dagg di ko teg di ko wane di non lan ngeen bëgg a prouver lan déglu Moustapha kii Maître Ladio man du ma ko déglu parce que koy déglu da ngay mer da ngay énervé da doo si doon bëgg a wax ak moom sax da ngay mujj wax ak moom nañ ko bàyyi ak youtubeur yooyu nga xam ne ñoom dinañ ci am ay vues te dinañ ko tuuta laale dinañ ko def ay comédien am na youtubeur yu am solo yu koy def ku mel ni Zal ak ay mag deg yooyu ñooñu nañ ko bàyyi ak ñooñu yéen ngeen dem focus li leen waa ji wax li leen Ousmane Sonko wax gars yi bañ leen di leen tànnal ay ordre du jour di leen tànnal débat xoolal mbiru foncière bi nu mu amee solo li ci Ousmane Sonko dénoncé nga xam ne journaliste d'investigation yi tey bu du woon Pape Alé Niang ak Ousmane Sonko ñun lan la ñuy xam ñun Sénégal yeneen journaliste yëpp ci plateau yi rek la ñuy toog ak xanaa peut-être ay waa Walfadjri ku mel ni Pape Ndiaye ñooñu nga xam ne dañuy def ay révélation ay Pape Makhtar Diallo et cetera mais à part ñooñu ñii dañuy yatt seeni oo ba mu neex sol seeni chemise yu oyof toog ci plateau yi di doo xam dañuy wax ba jug doo xam lan lañ bëgg a wax ku mel ne xaw ma Mansour Sy Cissé la xaw ma dafay toog ba jug doo xam kii qu'est-ce qu'il voulait dire au juste dama ko seetaan plus d'une heure de temps démb jox na ba jug xaw ma kii lan la bëgg a wax léegi kooku ban conscience la bëgg a éveiller ban nit la bëgg a informer léegi ñun au contraire ñun Sénégal ñun jeunesse bi ñun ñu jàppee seen bopp ni dañoo bëgg Ousmane Sonko surtout nag ñi bokk Pastef ñooñu ngir yàlla amatuñu droit di wax ci dossier di wax ci Adji Sarr wala ci ay Kaliphone wala dara parce que dama ko jox exemple ma ni gars yi des fois dañuy demee émission man dama daje Kaliphone ci benn milieu gars yi filmer ko affaire yi génn ñu bëri woo ma ñii di ma message ñii di ko wax ci groupe non kona mere naa la ma foog ni loolu lañ mer non kii da nga ko waroon a dóor kii da nga ko waroon a nii da nga ko waroon a ma ne mais attends ñii lan ban problème lañ am quoi man ma dajeeg nit ci milieu di nit di am personnalité ñëpp xam ma dajeeg benn épouse de personne ku mel ni ki nga xam ne séene wax ak moom sax maanaam dama ko war a vu ignorer ko mais jàppee ko doomu aadama ñu taxaw ma échange comme ni ko Cheikh Omar Diagne def ci biir kaso bi taxaw échange ak moom wax ak moom ne ko nekkal nit li ngay def amalu la njëriñ parce que foofu lañ toll mooy fexe ñu gëmul ak ñi comprendre ñu fexe comprendre loo leen ci xel ak ci dal on peut régler rien avec la violence parce que Macky Sall violence la nekk di exercer suñu kaw ñu di ko condamner di jàpp ñu bokkalul gis-gis di leen tëj ci kaso bi ñu di ko condamner léegi est-ce que man ko naa war naa nekk di condamner loolu daje Kaliphone Sall duma ko ndax bokk ma ak moom gis-gis xoolal boobu moo tax am na ñu nekk ci combat bi xamuñu lan mooy xeex bi xamuñu nan lañ ko war a xeexee ak ban objectif la ñu am ak lan la ñu war a def ñun parce que bu ñu fekkee egg nañ ci niveau boobu ñun ak gars yi ñoo yem procureur lu muy def jàpp koo xamante ne neexul Macky Sall neexu ko bëggu ko di dumalu ay nit di gaañlu ay nit di tëjlu ay nit
te defuñu leen dara lu dul ñàkk bokk ak ñoom gis-gis léegi man ma daje Khalifa Sall neexuma wala saaga na Ousmane Sonko wala mu ngi wax lu ko neex si télé bi léegi man dama koy duma man léegi après ñu jàpp ma mën tëj ma ci kaso bi léegi ngeen génn yéen ku nekk naan non libéré kona ah da ngeen ko war a bàyyi jamono ba man maa ngi nekk fële na la ñu may yóbbu ay sibu xotaan ak dama yóbbu fu nekk mais sooy dugg kaso sax lu ko jar mu duggal la kaso mais kan la dóor kona moo daje Khalifa Sall dóor ko lu tax mu dóor ko da koo dóor parce que nag mais loolu man jombale naa ko sama bopp ndax nee naa leen man Ousmane Sonko daf maa fekk ma nekk garmi daf maa fekk ma nekk noble daf maa fekk may gëm lu may gëm sama réew bëgg ko nekkul moom moo def loolu si man lu muy jombale boppam dama koy jombale sama bopp te moom bu dajee woon ak Khalifa du ko dóorlu léegi li ma leen doon wax moo nekkaat nii mooy su ma ko dóoroon dama koy may promotion yokk ko doole yokk ko gën a am audience gën a am dayoo ci ñi koy xeexloo parce que ñi koy xeexloo reconnaissance boobu mooy wane ne gars yi kon dóor nañ ma rek mooy wane ni maa ngi leen di laal léegi nag vidéo yi ngeen di partage di ko seetaan te yéen a fi ëpp yéen patriotes yéen a fi ëpp yéen a ëpp ci réseau yi yéen a téye lépp yéen a téye Sénégal léegi yéen a jëlaat vidéo yi di ko partage léegi ñu koy gis fu nekk nañu ne kon gars yi gën nañ influence gën leen dooleel ñoom nguur gi gën leen jox xaalis ñoom Khalifa léegi ñuy liggéey ci seen kaw yéen ay dof ngeen wala lan ngeen bëgg ba da ngeen di dof lu wala lan la parce que du ngeen ay dof man jàppee wu ma leen ay dof ay nit njaay laa leen jàppee bu leen ne vous laissez pas emporter par vos colères ou vos émotions réglé wul dara yéen instant yi Khalifa ak ñi mu àndal ñee ñoom ay ñu ngi business ci seen kaw tax xamu leen ko pour lan ngeen di jël seen i vidéo di ko partager au nom de quoi ngeen di jël seen i vidéo di ko dagg di ko partager au nom de quoi ngeen di seetaan seen i vidéo bàyyi leen seetaan Me El Hadji Diouf bàyyi leen seetaan ki nga xam ne moom mooy ñooñu clic boobu bu ngeen leen bàyyee seetaan ñu dee ñooñu kenn dégluwu leen kenn xamu leen kenn bëggu leen xam bu ngeen leen bàyyee partager bàyyi leen seetaan barki Serigne Touba léegi ñu ñoom ci boppam ku nekk dellu fa nga jóge woon billahi wallahi tallahi muy Gabriel Kane muy Khalifa Sall muy bàyyi leen seen biir rek te leen xool dama leen ko ñaan quoi ngir yàlla ak yonent bi focus leen ci li nga xam ne moo amal seen ngeen dem di seetaan émission yu am solo yi képp ku fa nekk di nax nit ñi ngeen génnee ko leeral ko émission yi am solo yi nga xam ne ay journalistes yu jàppee seen bopp ay journalistes yu jàppee seen bopp ay ñu am fulla ñu am kii di toog ci télé yi di nax nga xam ne maire yi sax dañuy seetaan ñooñu ngeen di dem di leen déglu di toj seen i fen yi di ko leeral débat yooyu bu leen rëcc parce que ñooñu am nañ tuuti crédibilité mais jaan du romb ngay topp ci watit bi di dóor bëgg a poos chaque jour moo wax leen ko bëgg poos ku mu tax a xar sa dënd doo am poos gaañu ngay am bëgg a régler problème mu Sénégal pour benn yoon ku patriote bu ko bëgg rek wéruloo bëgg a tontu ñëpp bëgg a nekk à la monopole de la vérité bëgg ni yow yaa bëgg a am raison sur tout le monde wéruloo da ngay affaiblir combat am na ñoo xam da nga leen di vu am na ñoo xam da nga leen di ignorer waaye am na ñoo xam da nga leen di tontu ku mel ni Mouhamed Cissé boobu wala ku mel ni ñi nekk Seneweb ku mel ni pan public émission yooyu bu mu leen raw ku mel ni jàkkaarloo bu mel ni Ndumbelaan émission yooyu bu mu leen raw ku fa dem di toji tabaxi fen ngeen toj ko revue de presse yi bu mu leen raw ku fa nekk di tiitaralu amul ngeen toj ko mais gars yi lépp luñ bëgg mu siiw sax même test ADN yi ñun patriotes yi gars yi patriotes yi ñoo ko gën a siiwal gars yi ñun on est en train de faire leur publicité on est en train de faire le débat public bu ñu bëggee benn affaire nekk débat ñun lañ koy sànni ñun tamit ñu nekk ci cëx mel ni ay mooy loolu dama leen ko ñaan y a des choses de plus importantes que ces imbéciles là ngeen baal ma ci terme bi il faut les ignorer ngir yàlla ak yonent bi xoolal Macky Sall mu toog i télé ne man délit de presse duñ ko mus a am sa contradiction yooyu ngeen di génn leeral ko askan wi xam ni président bii du wax ko tu dëgg ñu bañ naan ay non njiitum réew la dañ ko war a respecté mais njiitum réew bu respecté wul peuple am respecté wul boppam respecté wul ay kàddoom kooku ban respect la war a mérito nem du ñu jàpp kenn ci délit de presse tey ñu ngi jàpp Pape Alé Niang kidnappé ko sànni ko ci biir kaso bi bàyyi Madiambal Diagne bàyyi Souleymane Jules Diop bàyyi Abdou Latif Coulibaly léegi loolu moo matal leeral bàyyi Aliou Jumburu Saw mi yoroon génne woon jaas yi ne dañ bàyyi Suzanne xawma nan ki ne woon Ousmane Sonko dañ ko war a rey bàyyi Bougane Gueye bàyyi les deux députés bi ay xawma ak kan ñi nga xam ne trafiquant de faux billets lañ doon def li ñu war a xam laajte mooy lan moo tax njàpp ji féetee benn côté justice am na Sénégal xam nga Souleymane Teliko nee na j'ai démissionné d'une justice qui a démissionné parce que Souleymane Teliko moom rek li mu wax
képp ku maanaam man gëm naa ni damay dégg Ousmane Sonko di ko wax man gëm naa ni magistrat yu baax yi ñoo ëpp yu bon yi man gëm naa ko mais l'État dafa am loxoom bu muy dugal indirectement ci influencer justice bi mooy que moom mooy nommé moom mooy tànn moom mooy fal kon problème mu carrière la gars yi di am ku ci obéirul lu état bëgg sa carrière la ñuy yàq du mujj fenn la preuve Souleymane Toliko kon l'exécutif contrôle indirectement le judiciaire l'exécutif contrôle indirectement l'Assemblée nationale législative bi parce que mbirum partisan la président bi moom mooy bind listam moom mooy dugal liste ku war a doon député moom moo war a dugal sa tur kon psychologiquement rek jàpp nga ni boo doonee député kii moo la ko def moo tax le pouvoir exécutif contrôle tous les pouvoirs parce que mooy nommé magistrat yi mooy nommé président conseil kon moom mooy le chef suprême de la magistrature moo tax Macky Sall waxoon na ko en 2011 mu ne constitution lu mu baax njiitu réew ba jiite constitution ba moom mooy baax constitution bi mën a baax mais njiitu réew ba su baaxul su normalul su nekkul nitul yoon constitution bi du mën a baax ndax moom moo war a garder la constitution moom Macky Sall moo ko waxoon en 2011 2STV ci kanamu Pape Alé Niang mii mu jàpp tey tëj ko ci kaso bi. lii lañu war a xamal nit ñi ces contradictions ak seen wax lu dul dëgg ak seen ñaawlu def lu bon ak ni ñu contrôler ñi nga xamante ni noonu la nguur gi contrôler li nga xam ne mooy les pouvoirs nga xam ne amul séparation des pouvoirs magistrat bu ci yëngal genn doo am poste buy tax ngay régler problème mu Sénégal boo xoolee Sénégal bi mu daree tàkk ba tey ay justice moo ko taal c'est l'exécutif législatif et la justice bétuwaar la justice bi mooy bétuwaar mais assemblée ngay njëkk a jaar ñu suq say laaf bu dee xar nga ñu damm say béjjën affaiblir la bu dee député nga fa ngay jaar ñu instrumentaliser ko ñu affaiblir la néewal la doole nga dugg justice bétuwaar ñu rendi loolu la mës a demee rendi léegi nag loolu moo mat a leeral que ni Pape Alé Niang dëgg ni 2011 tey bu ñu delluwaat ginnaaw moom ak Sidi Lamine Niass ñoo doon taxaw di défendre dëgg défendre ñu ma xam nga tey ñun ñu ngi nii défendre dëgg ñu naan Sonko la ñuy défendre waaye léegi bëgg Sonko léegi damay laajte bëgg Ousmane Sonko su dee délit la mais bañ ko dafa war a doon délit mais ay nit a ko fi bañ ba di ko saaga di ko yéene dee di ko toroxal ñu leen di bàyyi ñuy circuler mais ay nit du ko bëgg ba di ko fësal ñu naan Pape Alé Niang dafa Sonko la àndal waaye ñu ànd ak Macky Sall te nëbbuñu ko ay Abdou Latif Coulibaly ay Mame Diambal Diagne nekk ay journaliste ànd ak Macky Sall te nëbbuñu ko ay TFM La Tribune L'Observateur Les Échos ñuy bind lépp luy dooleel nguur gi RTS Le Soleil mais ñooñu am ku nekk am nga droit ànd ak nguur journaliste bu ànd ak nguur yaa ngi def sa liggéey tu es un professionnel mais journaliste bu ñu njott ni da ngaa àndal wala ngay déggoog benn politicien yow dañ laa war a rey ku ñu war a tëj nga waaye léegi bëgg Macky Sall bu dee ndam la ci journaliste mais bëgg Sonko war ta doon ndam ci journaliste bañ Sonko bu fekkee ni ndam la mais bëgg Sonko war naa doon liberté ci nit yi mais réew mi moo am nit koo xam ne ku ko bëgg dee ku ko bañ dund muy Ousmane Sonko ku wax lu koy favorable ku wax lu koy loo xam ne même boo ko révélation am boo ko defee c'est Pape Alé Niang li muy def sax rien à voir ak Ousmane Sonko moom liggéeyu journaliste am la bu doon dafa bàyyi ba Ousmane Sonko ñëw bu di ko def sax ñu mën a wax mais moom yàgg na def lii moom Pape Alé depuis 2011 bi ñu jàpp bi woo convoqué Macky Sall moom bokk na ci journaliste yi fa jiitu di dénoncer léegi mu continuer rythme bi mu nekkoon changé wul yow Macky Sall ak ñi nga àndal ngeen changé léegi ngeen ne da ngeen koy jàpp da ngeen koy toroxal kon baax na ku am ñaari junni yoo maye mayal ku la neex jaa ngeen jëf